jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info dellu soit ak yéen seen actualité politique si nu mu gën a yaatoo defal leen lu ñuy wax round up de l' actualité di ko tàmbaleeg réewum Sénégal bi nga xam ne rëcc na si benn catastrophe aérienne bu rëy a rëy ndaxte compagnie nationale bii di Air Sénégal la avion tarxiis dem ba am na nit yi nga xam ne gaañu nañ ci waaye plus de peur que de mal benn bakkan rottugu si mu mel ni compagnie nationale bii di Air Sénégal jot na ñu ndëppal ko ndaxte gis nañ depuis quelque temps ñii nga xam ne ñoom ñoo koy jël dañuy ñaxtu lu bëri jëm ci retard jëm ci avion yi nga xam ne duñu ñëw heure duñu décoller heure ñuy gis chaque fois ñuy yëglu di ñaawlu ni nga xam ne moom la ñu yoree compagnie bi wala nii nga xam ne moom la compagnie bi di doxalee mu mel ni kon jot na suñu compagnie aérienne nationale bii nii soit ñu ndëppal ko soit ñu tuural ko soit ñu sangat ko ba jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi koy dund te bëggul a tàggoog moom ñu xam nu muy def waaye mooy tuuti rek ñoom benn réewum Sénégal dund benn catastrophe bu rëy a rëy a rëy jóge ci compagnie Air Sénégal ñëw ci réewum Tchad xam ngeen ne kii di Success Nasara dafa wéeroon maanaam jàmmarloo bi nga xam ne ko doon jàmmarloo Déby Fils nekk doomu dictateur ñu ngente ko ci xaalisu dictateur tàggat ko si ni ñuy nekkee dictateur mu màggee ci dictateur ba yore nguur gi wutu baayam ngeen yaakaar ne kooku dina xëy suba teel rek ab doon ab démocrate xam ngeen ne réewum Tchad organisé na élection yi ba mu jàll waaye kii di Success Nasara tey moo yëkkati kàddu gu di xam ne réewum Tchad mu ngi dund benn fitna bu jéggi dayoo ak ay sàcc yu jéggi dayoo nee na ay ñoñam di ñuy wax les transformateurs ñu ngi leen di rëbb di leen tëj te takk der yaa ngi wër ci bureau de vote yi di nangu préso-verbaux yi di jàpp ay ñoñam di leen tëj ba pare moom këram ñu ngi ko teg benn pression bi nga xam ne ay drone ñoo koy surveiller te bakkanam mu ngi ci xottu gerte di wax ne askanu Tchad du seetaan ñu confisquer lu ñuy wax la volonté populaire damay dellu soit ci loolu xam ngeen ne élection yi nga xam ne dafay am ci lu ñuy wax les régimes autocratiques gis ngeen ne ay score fleuve la ñuy am mooy maanaam liy tukkee ci urne yi ay 99% 98% réew yi nga xam ne régime autocratique la dafa mel ni foofu moom ñëpp ay voté bëgg voté bañ voté ba nga xam ne daal ñoom li wuteeg démocratie yi nga xam ne ay 51% ngay dégg ay 41% ay 43 ay taux de participation la ñuy wax waaye ci régime autocratique moom taux bi dafay jéggi dayoo mooy maanaam boo déggee élection Russie wala nga dégg élection Corée du Nord wala nga dégg élection Iran wala nga dégg correction ci réew yi nga xam ne dañu duppee ñoom daanaka ay score yi nga xam ne amul fenn ba pare ñoom ñay gañe benn peeru gañe bi nga xam ne dafay jéggi dayoo mooy li nga xam ne moom la ñuy faral di gis kon jàpp naa ne Success Nasara bii nga xam ne yaakaaroon ne ci di Déby Fils nekk doomu dictateur ñu ngente ko ngente xaalisu dictateur tàggal ko mu doon dictateur yaakaar naa ne moom tamit soo moytuwul dina dund jafe-jafe yu tar ndaxte amul ci benn démocratie bi nga xam ne wala benn régime autocratique bi nga xam ne dañuy respecter lu ñuy wax la volonté populaire mooy maanaam askan bi sàkkutee fa moom bëgg-bëggam ñu doxalee ko noonu loolu mooy xaru te yaakaaruma ne Déby Fils bëgg naa xaru ba muy jël nguur gi di ko teg ci loxoy Success Nasara léegi nag fan la wànnante di mujj ak ay gëtam loolu yàlla rek a xam jóge nag ci réewum Tchad ñëw ci réewum Bénin Patrice Talon xam na ne lan moo tax moom mu bloqué rap oléoduc bii nga xam ne ci la réewum Niger bu Tchani di jaarale gazoducam te client bi nga xam ne moo ci gën a mag nekk réewum Chine lu mu xamle lii la nee na munoo maa jàppee sa noonu ba pare nee yow da ngay ñëw di jëriñoo sama réew nee na loolu mënul nekk soit da ngay ñëw ñu nekk ay collaborateur ci respect mënuloo ko nga xam noo def te loolu dafay wane ne manque de maturité politique bi nga xam ne yenn populistes yi parce que damay jàpp ne général Tchani dafa am lu ñuy wax réel politique mooy maanaam yow tey mënoo jàppee kii nga xam ne yow boo jaarul ci moom say mbir du sotti nga bëgg koo def ab noonu loolu bokkul ci intelligence politique ndaxte bu fekkee ne réewum Niger pétrole am ci réewum Bénin lay jaar nga bëgg a jël Bénin def ko noonu mën la tijji frontière bi yow nga ne doo tijji frontière bi ba pare bëgg di ko jëriñoo ñoom tamit ñàkkuñu fayda parce que loolu la Patrice Talon xam na ne nee na mënoo maa jàppee sa noonu ba pare nga ne da ngay doo collaborer ak man loolu tax na ba nee na bu mbir yi fekkee ne Tchani bëgg na pétrole bi di ñëw ci kon ne di jàll ci réewam foog ñu toog waxtaan xool nañuy ubbee frontière bi askan yi commencé di lëkkaloo Tchani nag waxuwul dara daane patt nee na Chine bi nga xam ne moom pétrole bi na ko lijjante yaakaaruma ne Chine mun naa woñ loxo
Bénin ba Bénin def sàkkuteefam te moom mii nga xam ne mooy ndey mbill gi moom pétrole am di ko jëriñoo askanam di ko jëriñoo maanaam mën a du wax ak kii nga xam ne mooy Patrice Talon loolu may sacrifier askanu Niger yëpp ndaxte moom sonn buy am du sonn donc toujours ma leen di wax ne leen faites attention avec les régimes yi nga xam ne c'est des régimes autocratiques surtout ñi nga xam ne ay apprentis autocrates lañ mooy maanaam ñoom doonuñu ko à 100%. occasion ak contexte si lañ profito ut ci prox ndoll te nguur gi mooy maanaam gis nañ benn situation bi nga xam ne askan bi sonnoon nañ di ñaxtu ci ay mbir yi nga xam ne démocrate yi ñi doon dëppee seen bopp démocrate dañ ko def ñu ut si prox ndoll ñëw ne ciix nguur gi nag ne duñ ko bàyyi def ay pexe yi nga xam ne ak ay manipulation ay mbir yi nga xam ne ay sécurité ak ay ñoomin seen nag am na lu mu demee sax ñoom buñ demee sax ba sécurité am sax ñoom ñooy créer insécurité pour mën a des si nguur gi loolu sama gis-gis la ndaxte wax naa leen ne africain bu toog ci nguur ba yëf yi neex pour mu delluwaat ko jafe-jafe bu rëy la te góoma ne militaires yi nañ delluwaat nguur gi nii Ibrahima Traoré nii Assimi Goïta nii Tiani nii kii nga xam ne moom mooy Déby Fils moo jóge foofu nag ñëw ci réewum Russie bu Vladimir Poutine benn ex agent CIA dafa xam ne réewum France yónnee na ay soldaaram ci fii nga xam ne moom mooy Ukraine te nekkul lenn lu dul légion étrangère xam ngeen ne France dafa am benn armée bu ñuy wax légion étrangère région étrangère boo fa demee di nga fa fekk ay sénégalais di nga fa fekk ay ivoiriens di nga fa fekk ay maliens di nga fa fekk ay russes di nga fa fekk ay allemands di nga fa fekk ay américains corps boobu nag moo ëpp lu muy def ay mission extérieure mooy maanaam combat yi nga xam ne moo amoon Afghanistan Pakistan zone de guerre yëpp Irak légion étrangère la ñu doon ba ci Irak sax ba ci Afrique sax légion étrangère lañ daan yóbbu kooku nag xam leen ne légion étrangère bi mu ngi déjà fii nga xam ne moom mooy fédération de mooy maanaam réewum Ukraine tey ñu si bëri si ñoom ay artilleurs lañ waaye kooku dafa xam ne boo moytuwul légion étrangère boobu yëpp bu ñu ñib si cercueil la ñuy ñibsee waaye armée française dëggalul ne moom yóbbu ne soldat xam ngeen ne OTAN ak ñi nga xam ne ñoo nekk Union européenne ñu bëri bugguñu waxi yóbbu soldat Allemagne buggu ko Hongrie buggu ko Slovaquie buggu ko ñoom ñëpp ñu ngi ñaawlu kàddu yi nga xam ne Emmanuel Macron yëkkate na ko waaye Emmanuel Macron dafa ne yenn du fulla bu ñu demee ba nga xam ne réewum Ukraine bëtt nañ ay ligne de défense am ba nar a daaneel nguur gi dafay jaadu ñoom ñu dem wallu ko wala taxaw ko moom position boobu noonu moom kott moo ko am ci lii nga xam ne moom mooy OTAN ak Union européenne pour le moment waaye ñeneen ñi ñoom sawaruñu waxi yóbbu soldat ci beneen wàll bi tey la seen xarit Vladimir Poutine doon féete ndamu fédération de Russie wala Union soviétique ci l'Allemagne nazi génnee na lépp li nga xam ne doole yi ngannaayu fédération de Russie la soldats yi gën nañ maar bëri loolu défilé génnee ngànnaay yi nucléaire arme nucléaire yi stratégique tactique yi yëpp teg nañ ko stable ba pare wax na ne réewum fédération de Russie du réew ba ñuy xupp te moom déjà pare na ci maanaam lépp li nga xam ne dafay jëm ci wàllu nucléaire parce que wax na ne même force yi nga xam ne ñoo nekk ci Ukraine sax dañ leen tàggat jëm ci wàllu nucléaire ba nga xam ne bu soxlaa mbir mi du compliqué dañuy bës ci bouton bi rek defal gaay bagage loolu la xam ne tey ci ginnaaw ba ñuy collaborer lii nga xam ne moom mooy ndamu Union soviétique ci l'Allemagne nazie donc seen actualité round up mu ngi noonu seen xarit la woon Léon Balthazar le caméléon di leen ñaanal guddeeg jàmm ak salaam